Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. maaleykum wa rahmatullah waa Touba Ndiaby ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ñaaw nekk fii nag tey si Touba Ndiaby Coxaane fekk fii mbokku taalibe bi boo xamante ne bi day def liggéey bu am solo ci dëkk bi waaw muy di tàggat gone yi fi nekk si diine l'islam di leen nàmpatal ci xasaayit Serigne Touba yi waaw def na fi kuréel goo xamante ne bi xale yi dañuy ñëw ci moom mu leen di jàngal xasida ñu def kuréel yu am solo mu nekk seen jëwriñ nag jiite xale yi am taxawaay bu am solo ci dëkk bi wàllu mbay mi da ciy yëngatu moo tax tey bi ñëwee fii toog ak seqoon ak moom jataay mu intéressant ñu ne nañ ko yaatal def ak moom vidéo boo xamante ne bi buñ ko dugalee ci groupe Ndiaby bi mbokk yi buñ ko gisee dañ ko dolli ay ñaan suñu borom yàlla mi nga xam ne mooy dëgëral jaam yàlla na ko yàlla dëgëral jëf ju baax ji muy jëf si dëkk bi yëpp yàlla fay ko waaw yàlla eggale yéenam ci njaboot gi dëgg yàlla ndax ku am solo la Arona ñu ngi lay nuyu di la siyaare ak sa ma leen ziyaare leen ma jiital sama sëriñ bi Sëñ Abdou Lahad mais barke Sëriñ Jili Mbàkke ama kenn ko naa bàyyi laat rek ma sama yéene bi kenn Sëriñ Tuubaa la sama buum Sëriñ Tuubaa la bëgguma yëre rafet kon àndal Sëriñ Tuubaa rek laa àndal man xasida moom yàgg naa ko bëgg toujours dama ko wax nit yi so ndëkk Tijaan lan man kese rek maa bëgg Serigne Touba dëkk laa yaatu kon man kese rek maa bëgg Serigne Touba barke Serigne Jili Mbàkke ñëw jébbalu sama Serigne sama Moustapha Sëñ Abdou Lahad kon sama Serigne dëgg Serigne Jili la waa kër Sëñ Abdou Lahad ko xamul Arona bariwul noonu wallahi kon man Serigne Touba rek laa àndal def naa fi daayira bi wuy si nañ moom kon xeebu naa ko lool li ma xeebee lool sunu waajur yi jumaay bi jumaay Serigne Touba la jumaay yónnente bi la kon dëkk ba kon mën a dimbale na dimbalal leen kon xale bu ndaw rek noo ñëwtu jumaay bi sunu papa yi na tëdd kon fii dëkk bu rombe Touba ak Refane ak Mexe ñetti dëkki Bawol Ndiaby moo deuxième mooy premier te histoire Serigne Touba mosuma ko dégg nag kon man dégg nag sama bopp waa baat li ma indi tëdd naa bi ma tëdd wéccet bi sew addee Serigne Touba mu ngi ko dugg kon dama jógoo ma ko de keneen nit la ma feeñal bay ki fa dëkk bi la ma feeñal lool kenn waxuma ko kon dëkk bi moom maa leen di ziar bu baax a baax maa leen ziar sama jóorim bi sama mag bii nii Allah jogaane mi maa leen ziar sama papa bii ko toog yàlla sunu borom yàggal ko fii waa dëkk bi moom ñu sant toogal fii daggal fi terrain kon man Baye Fall la fu nu dugal ma jaar naa foofu man kontaan naa de ñu dimbale ma rajo moom dimbale ma no bu mat 15 jours balaa mat 15 jours dimbale na rajo parce que ma bari naa nong sama dëkk bari naa nong la mu nekk te murit bari naa nong am na sama rakk yaay sama mag yaay du ma tudd affaire murit man mënaloo ma dara yàlla ak Serigne Touba rek bu ma nekk xale bu ndaw laa bëgg Serigne Touba ba mu toll nii benn baana maa ngi ko bu ñëwee barke Serigne Touba mu topp ko ba maa ngi 5-6 ans laa am ma ñëw dama dem Touba nekk te murit barke alquran karim loolu rek laa bëgg ka àndal man sama buñ ñu Serigne Touba rek bëgg ma xaalis ka àndal Serigne Touba rek ma yaa sama xarit jërëjëf waay jërëjëf Arona jërëjëfati waay kàddu yi rafet nam na solo macha allah kontaan nañ torop ci ni la rencontré nii parce que tamit wax nga fi lu am solo loo xamante ni mooy maanaam mi ngi sàkku si waa dëkk bi képp koo xamante ne bii rek yàlla mën noon na la ko bu ajuma jotatee ngeen di ñëw si jumaa ji di julli si ajuma ndax ajuma néegu yàlla la te julli it woote yàlla sunu borom la farata mooy par force
sunna nag mooy supplémentaire mooy ndondent loo xamante ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def yàlla moo ñu digal ñuy roy yonent bi moo tax sunna mooy naafile yooyu mais farata moom lu suñu borom digle la loolu par force te julli ajuma gi farata la ajuma gu jot képp koo xam ne yàlla may na la ngay yeewoo si dëkk bi ñu ngi ñaan ñu ngi lay ñaan di la ko ñaanaat ngeen di ñëw si jumaa ji ñuy fexe muy fees waaw Seydina Arona bi moom moo remarqué ne bu ajuma jotee ñaari sàppe sax duñ ko mat te dëkk bi li fi nekk si mbooloo xaj ñu si jàkka ji doo xam tamit loolu lan moo koy waral wante duñ taay di leen soññ comme ni Arona def ñëw samp fii nii di nàmpatal xale yi ci xasida yi di leen yar di leen toppatoo di leen bëggaloo Serigne Touba loolu ñun ñii ñëpp la waroon wante yàlla daa dogal moom loo ko fi yàlla séddee mu nekk fi Arona ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal bu baax a baax li nga bëgg yàlla ko yàlla eggale waaw mi ngi sàkku ay rajo yoo xam ne ci la ñuy daayira incha allah rabbi ngeen déggee ko noonu te xamee ko noonu lu ci waaye man rek na ko ci def bu neexee yàlla suñu borom bu loolu weesoo it yaakaar naa da ngay yëngu si wàllu ñaan. loolu sunu maamu la. lana fekkee mais bañoon naa ko. wala simbi mu ne loolu jàng nga ko. dimbale jaam yàlla rek. xale bu ndaw la mu ne simbi mu ne léegi xale bu ndaw ka jàppale jaam yàlla rek. yoon moom boo ko toppee bu ko bàyyi. toppal yoon bi rafet. chaque jour dana ñëw fii ku ñëw gis naa sa taal bi ku baax fee. kon maa ngi sant ko rek. sama maamu la ak sama sëriñ nga ma jàngal alquran Fuuta. laa doon. kon xam-xam moom yàlla la moo ko mën kenn mën nu sunu borom rek la ñaan bés bu ne. ak Sëriñ Tuubaa rek. waaw. yàlla moo jubale lépp. waaw. waaw jërëjëf mbokku taalibe yi. man Guinée Conakry laa bàyyeekoo. Guinée Conakry laa bàyyeekoo nu Koundara région de Koundara. waaw frontière bi laa bàyyeekoo. waaw. bëgg Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu ñëw tuub Sénégal toog. dëgg la. lan moo la andi jaabi. jaabi bu sobaal moo ma indi jaabi. fekk fa Fatou Jogaane rak ñoo màggal Kazu Rajab mu ñëw seetloo mu ne dégg na këtu faji xaadim ku feebar. après yebal ma foofu bu sobaal ma ngi nee ñëw mu ne ma baax na dama tàggoo simbi ndànk ba simbi yeewoogu ma mën naa ñëw. no bàyyeeku ma mu ñëw fii tout juróom fan la am fii koor bi am. mu ne bëggoo ma dem de kon naa ma xool tak xaadim bi dawam lu mu tolloo bëgg ma la dolli parce que sama sëriñ bëggul caagaan. man bëggul ma caagaan moom tam. kon naa ma xool ko yàlla mën na saafara noonu te nun li ki nekk ti moom. mën na wàññeeku. bu yàlla wàññeeku mu toog fi dimbali ko bu baax. moo Amadou Bamba ne xaalis ma nu tax ma mu ñëw jaabi moom dimbalante xaadim mais waaw waaw jërëjëf loolu am na solo kon mbokku taalibe yi képp koo xam ne ittiwoo nga ko ku mat a seet si la quoi wax dëgg ndax yàlla may na ko dara am na lu mu xam de bépp aajo boo xam ne nit bëgg na ko si wàllu listixaar wàllu ñaan wàllu seet ay mbir ci lu yàlla ci lu dagan nag ci lu neex yàlla rek wax dëgg yàlla Arona ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaan yàlla na yàlla sàmm la te aar la sàmm dëkk bi te aar ko waaw fii moom comme ni nga ko waxee rek fii dëkku cosaan la dëkku baatin la dëkku diine la dëkku lislaam fii gis nga armel yi ngi nekk fii suñu wet ay nit yàlla rek ñoo fa fees dell nit ñoo xam ne ñu làq ngërëmal yàlla lañ làq ngërëmal yonente bi làq ngërëmal Serigne Touba dégguma la wax bi waxoon naa ko un jour fii te dayra be Ibrahima mun naa bu ma dee bu ma kenn yóbbu ma Touba yóbbu leen ma fii bu fekkee yàlla fii la ma jëlee bu kenn teg ma oto Touba woo leen sama sëriñ sa taal bi wàcc na liggéey denc la ma fii fii ku nekk fii moo nekk Touba ku nekk fii moo nekk Touba suuf bi boo ko yóbbee suufu Touba bi benn la suuf bi moo nekk suuf jaabi bii moo nekk suuf jaabi boo rombee dëkk bii rek da nga gis suuf bu xonq suuf bu xonq parce que boo duggee te jaar fii nii te montagne bii sa yaram day sedd bi
yaram day sedd du loolu lu muy wax nii nit mës na ma ko wax quoi oui nit mës na ma ko wax am na ko ne ma saa yu duggee si dëkk bi day sentir maam bu ñëwee day tëdd suuf sax moom far borom ne ma day sentir coonam yëpp day wàcc ci dëkk bi dem bu mu ko waxee nii. loo ñaan bul bàyyi dëkk bii. dëgg la est-ce que. Serigne Touba ñett dëkk la jaar Mexe Réfane fii dëkk bii moo raw Mexe moo raw lépp loo tax Mexe Réfane na gën a développé dëkk bi déggoo bi la kon fii bu ñu déggoon fii Makka la moo raw Makka. dëgg la est-ce que. jaar bi fii. loo mëkk bii day saf sukkar boo ko defee nii sukkar la saf kon ko xamul laaj leen yàlla rek ak sunu. ndeysaan inna lillahi wa teel ma foofu sa baaraam ba ma dem ba ñëw. Arona bu ñu ñëwee eggale. ki nu boole la ndax dafa am benn suñu waxtaan téléphone Arona dafa noonu day jébbalu ci Sëñ Moustapha moom si Abdou Lahad far am jëmm joo xamante ni yaa ma ko waxal sa bopp waxal ma ko sa bopp sa diggante Sëñ Jili. waaw Sëñ Jili moom mun ma ko wax lépp moom fu ñu jaare moom maa ko moom fu ñu jaare Sëñ bi moom. ndeysaan Sëñ bi moo ma ñaan jabar moo ma tudd sama doom. ndeysaan ba jabar boobu na tàggoo. dëgg la. ma bëgg dem yoon Sëñ bi na tegal suuf. waaw mu ne Sëñ bi loo def maa ngi sa ginnaaw. dëgg la. moo Sëñ Jili moom sama lépp la moom. kooku may bàyyi Fall Sëñ Jili Sëñ Moustapha. ba maa ngi ñaan waa juram rek ba jën ami. yàlla sunu borom yàggal ko fii. amiin Sëñ Moustapha yàlla sunu borom yàggal ko fii lool. barke Sëriñ Jili Mbàkke. allahumma amiin. wallaahi. allahumma amiin. comme ni ko Arona waxee rek gis nga àlla moom dama ko daan dégg téléphone lan ma sa waxtaan man ak moom mu ngi ma boo bëggee xam kan mooy Arona laaj ko Sëñ Jili. Sëñ Jili bi ma ko waxee dana ma kooku sama taalibe la ku baax ko am ak taalibe la te moom mii am lu ma wax sama diggante moom foofu lay yem ndax mbiru baatin la kon nag ñu ngi lay gën a sañ dénkaat dëkk bi ndax gis nañ ba fi ñëwee ba léegi ni ngay xiirtale ndaw ñi ci taalibe daayira yi nga fi taxawal ak baatin bi la fi andi ndax yow baatin moo la fi andi baatin nga doon topp ba dugg njaabi mu mel ni gis nga ko fi nag waaw kay. jërëjëf Baye Laat jërëjëf waay. jërëjëf par exemple mbokki jaabi ñu lay dégg. jaabi lépp laa nuyu. waaw sama yaay bu sa baali ne. waaw tey dama yore milliard. moo ma laa jëkk yóbbu Makka ba pare. balaa mu yóbbu sama yaay moo ma laa jëkk yóbbu Makka ba pare. parce que yoonu taalibu Serigne Touba la. saare Serigne Touba ko bëgg. waaw garab bi nii. ku bañ Serigne Touba boo toog te naaj bi nii. yàlla ak kaani ko toogal. Serigne Touba moom. fu mu jaar moom Baye Laat ndaw laa mënu ma ko wax. wala fa bi mu setul nangu. dëgg la kon bu fekkee ne dégg nga soose. mën naa la méttal la ko lépp lu soose Serigne Touba lu mu aw. kon nii sa mbokki soose yi lay dégg. salaamaaleykum. Baka pora binase. Kapanya kumunu kende. Kale ya kese talwe Serigne Touba ho mampanya no kende. Kale ya kese pamne Serigne Touba. Kale ya kese paduko Serigne Touba mampanya no kende. May Baye Fall Serigne Jili Mbacke ke panya no. Baye Fall Serigne Jili Mbacke ke panya no. Talwe Serigne Jili Mbacke. Sëñ Moustapha Sëñ Abdou Lahad ñu ke panya no. Jërëjëf waay. ñu de ma nu seetaan ngeen nu jeen Sëñ Abdou Lahad ni télé Sëñ Abdou Lahad ñàkkate ñëw ni na kala Baye Fall pek ni kala murit pek ni wakkil nga ya Serigne Touba jërëjëf waay Baye Laat yow kam yàlla rek la may quoi kar mu ñaanal to soose rek abarka rek ara mu ko dank ma soose ko dank mu takki nga sar wàcc barke Serigne Touba Mbacke wallahi. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.